xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. mbégteeg bànneex la ñu am mbokk yi ñi nga xam ne yéen a ñuy topp ci chaîne bii di Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ci gën a fës nag niki tey ji la Pastef fas yéene nataat li nga xam ne nag moom moo di dooleem ni ko Ousmane Sonko waxee ca jamono bi nga xam ne nag mi ngi jàkkaarloog li nga xam ne nag moom moo di askanu Sénégal moom nag daal dinay woote le 19 bi nga xam ne ci la ñu daal di nekk foofee ca Dakar Arena ba tax foo dugg ci internet bi nag ñi nga xam ne ñoom ñoo di patriotes yi ñi ngi koy daal di waajal niki tey ji daal dinañu xam doole ja nga xam ne nag Pastef amoon na ko sax ca ba nga xam ne ma ngay nekk ci li nga xam ne moom moo di opposition bi ñu xool ba xam doole jooje Pastef mi nga koy garder ba tey loole nag des na ko xam niki tey ji ci le 19 bi ginnaaw bi nga xamee ne moom jiital Pastef waaye itam ministre bu Sénégal premier ministre Sénégal bu mu doon woote foofee nga xam ne moom moo di ca Dakar Arena waaye itam di sàkku bépp patriote daal di ko fay fekk waaye itam fas yéene participer ci li nga xam ne nag moom moo di ci campagne élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu daal di dëtmal di laaj patriote bu ne képp koo xam ne nag man nga ko nga joxe li nga xam ne nag moom moo di 1000 francs niki tey ji nag daal danañu xam doole ji nga xam ne Pastef am na ko dana daal di leer waaye itam ñu xool ba xam opposition bi la nga xam ne jamono ji ñu ngi koy wax mu di Pastef daal jamono ji Sénégalais yi wan nañu leen ginnaaw loolee nag dina leer ni ki tey ji ndax Ousmane Sonko woote na waaye itam fas yéene natt dooleem placé li nga xam ne nag moom moo di opposition bi ñu mën a toog ci li nga xam ne nag moom moo di seen place xam ne li nga xam ne moom moo di terrain politique bi moom Ousmane Sonko daal moo ko daal di moom kon nag des na xam Ousmane Sonko moom terrain politique bi wa ilaa li nga xam ne nag moom moo di opposition bi comme ni ñu koy waxee démb nag bi ñuy jën ak taskatu xabaar yi nag wax na ne Pastef daal ñàkk na lu baree bari loola nag dina leer ni ki tey ji yàggatul dara